li nga xamantene nak moy diné l'islam cheikh kan moy cheikh talib ya waaw cheikh talib ya mom cheikh sad boko jur moy ñettelu khalifa cheikh sad bu gënaw bu ñu xamé ni cheikh sad bu setlati rasulullah sallallahu alayhi wasallam judé fi ñi wax awdu ayn al fath ti dar salam ti frontière mali wajuram nekkon serigne gu mag di cheikh chamad fadil bi nga xamni lepp lu mu doon dundal moy alquran sunna sayidina muhammad sallallahu alayhi wasallam arginaw alquran sunna sayidina muhammad lolo doon dundu te doon tenk rek li ñi wax moy tuqa moy fi'lu ma allah bihi amar wa nahyu an ma naha an wa zaja santane lepp lu yalla wax mu digal ko njabotam ak ay talibem lu yalla tere mu tere len fa ginaaw lolu la ilaha illallah mom la nekkon guddeg becc ak ndax mom moy toyal xol té moy tax xol gi gëna déllu ci suñu borom té moy daq shaytani ci xolu doomu adama ginaaw lolu cheikh sadbu mom moy am juroom ñenti at la paré li nga xamni ci xam xam zahir lu bari bayam jox ko wërdu muy cheikh chamad fadil mamin da xam nañ bobu temps xalé bu commencé wax rek liñ koy jëkë jangal moy alquran yalla may ka mu téla paré alquran mom cheikh sadbu commencé jëngati ay téré fiqh lepp ci képaru ba wajurum ak serignam cheikh chamad fadil mo amé fukki at ak juroom da ka yewi cheikhal ka mu joggé fofu di ñew fi côté sawjant mom cheikh sadbu ba ñew ti nim jakk tink ci jëbot yi mu jur mom cheikh sadbu mu génn aduna 1917 am tawam cheikh al khalifa tok 17 ba 19 un an et demi ki ñuy wax cheikh sidiatul kabir di magu cheikh talib bok ak mom deg bay tok 19 ba 1931 décembre mom cheikh talib buye mu jël khalafa bi tok de 1931 ba 1964 ci bir lolu ñu xamni amna ben wa jof yor ci ko zone fo ay fi bu don tuddu jamme fandeb jamme cham joge fi fek amna ben xaritam bu nekkon ak mom dama fatte tour bi ñu tok minimum dañu wara dem setti nit ci yalla pour jox ko sen bop pour ñu mëna jaamu sen borom subhanahu wa ta'ala mo mu tok ñu ni ko suba fajar war nañ dem dem setti Seigne Touba wala set kenti goor yalla yi pour jox ko suñu bop ba mu tuddé ba su guddigi mu am lu ko feñu tu guddigi ni ko fofu du ko ko lay defar yow ci cheikh na cheikh sal bu nga wara dem mom jamme fandeb bobu nak mom lañuy wax tay cheikh abdourahman simbel mais cheikh abdourahman bobu cheikh na cheikh sal bu moko tuddé motax ma commencé ni jamme fandeb non la tuddé won ba mu xeyé ci suba ci fajar xaritam bi ñew ti mom nek kat dañu wara dem mu ne ko deet dematuma fa fofu la joge fofu dal di jëm kees pour di laaj ci cheikh ne cheikh sadou am ku ko tektel ne ko da ngay dem ndar bo demé ndar dañ la mëna won yoon gi mu joge fa dem ndar bu mu jëbé ndar nak ndax mo doon capitalu Sénégal ak Mauritanie ou bien sax mani bobu temps les colonies de Sénégal ak colonies de Mauritanie non lañ ko doon waxé Dakar di capitalu la WEF le reste de l'Afrique occidentale ba mu dess Dakar Sénégal ak Mauritanie da Saint-Louis di sen capitale kon courere mbir dara bo di mé Saint-Louis nga am ka fa ñu won ko Cheikh na Cheikh Sall bu fu mu nek mu jëgé fa ak tankam dox ba fu ñuy wax toy zekt fofu la fekk Cheikh na Cheikh Sall ba fu ñëwé wax ko touram Cheikh na Cheikh Sall bu ni ko man de dama la bëgg tuddé benen tour budul jamé dama bëgg tuddé la Abdourahman non nako tuddé Abdourahman mu nanguko mu nek fa tarbiyu ba cheikh na cheikh sal bu yewi ko cheikhal ko mu ñew fi sibel mom fi ñewé nak indali tour bobu cheikh Abdourahman cham ñu koy wax Abdourahman sibel ba cheikh na cheikh sal bu génné aduna ba ci jamono cheikh na cheikh tal bu nek khalifa te cheikh na cheikh sal bi ko doon wax ni zaki moy ko sakan ki yaay sama khalifa aduna ak alakhira mom cheikh na cheikh talib buye cheikh na cheikh talib buye jege fa di ñew fi jof yor pour nuy si ben ci cheikh abdourahman cham tax dafa do ñew beus côté mbour ñu wajual cheikh abdourahman invite ko pour mu ñew simbel sumbel ba mu ñewé sumbel fekk fa cheikh abdourahman le ko wa jof yor
ku ñuy wax Lamine Fay ñukoy wax Lamine Modji muy wajur ci Cheikh Mohamed Lamine Fay mo mu ñëwé ci Cheikh Abdourahmane ni ka dama bëggu seen gan gi ngeen indi ñuko ñun itam mu ñaanal ñu wajof yor ñaanal ñu Yalla muniko munuma ko bayyi mu ñew ti yeen ndax dafa am ci yeen yi nga xamni bëggu ñu diini gi té bëgguma mu ñew fo ñu def ak mom luddul loolu ndax ki kat Yalla may naka té rus naka té inna lillahi ibadan idha aradu arada Yalla dafa am ay jaam yi nga xamni lu ñaan Yalla may len ko bu ngeen ko terale bu len ñaanale mu ndangu mu nekk jeriñ pour yeen mais bu ngeen ko maltraité mu na ñaan musiba dal len ci katanu Yalla lu ti man manam mom ci katanu Yalla té loolu ñaanumako Yalla bobu fekk na amna ben goor yakar na yaqul dara ñu wax ko ñukay wax Moussa Sarr waaw li nga xamni doon na fekk fi magi buñu julli mu jël fétalam ñu ko yëkëti bopam mu door la fétal bu boba seug be yag rek mais duñu juk té lolo tax mu wax ko goor gi Lamine Modji ni ka na fi ñew ñun ñoy jël bu responsabilité cheikhna cheikh talib bu ñew fi bu fi ñewé bës bobu li fi duggul islam bari won na lol fekk fi nak ñu bari ñi nga xamni defal nañu mom cheikh talib bu waaw muy melni ñom cheikh arfa cheikh deug deug famara fay ak ñom cheikh ousmane sibi ak ñu bari ñi nga xamni deug deug pour lim touri deug deug ak ñom cheikh ahmad ganat ak cheikh ahmad ñoo ñep cheikh na cheikh talib bu defar len fi bu doon ñew nitu yalla yu mag ñi nga xamni bañ fi ñewé nak ci ci jof yor fekkon fi itam bobu tan cheikh bu tout bi nga xamni tay mom cheikh boubacar djouf moko jur bu medina fadial bobu tan mi ngi won fi ci keur ñom alhaj babu djouf nekkon itam mom doomu cheikh bu mag bu cheikh na cheikh fat bu cheikh alon ba fi cheikh na cheikh talib bo ñewé fekk bobu tan dekk bi sore won nak legi mel lon ni ti ñak jang alquran arab ndax gay dañ doon dem ba marfa faku pour jang fa rafle bobu ta amon na fi jang nasaran itam bari wul won fi ndax nak ku nek xamna ni waji of yor ay bañ kat lañu won lolu ba fi ñewi mom cheikh na cheikh talib bu ñu bari dugg fi l'islam ñu gis ñu bari di daw te solo ñu dal ñu ko tertu fele fi nga xamni tay moy fi juma bi nek taranga bu nek ñu defal ko ko wa jox yor jappante ak mom jeppalante ak mom ba mu ñaanaleen mu ni leen dina leen fi ñaanal ñaan bi nga xamni sul ko feti penc bi bu sobe yalla ak yonti bu wa jox yor dañu xamni ñaanal na leen ñaan bi nga xamni bu sobe mi ngi melni garab bu ñu jëmbeut mais bu soko lepp dana xej ci karam lu wa jox yor di dem di uti fenen ñeneen ñoy ñew di ko uti fi jox yor te yalla dana leen defal barke bi nga xamni li len wor yep ken du ko fi am te bu sobe yalla ak yonte bi dan len deg fep gis len fep te li ñi wax fa tabarakallahu mu defal len ñaan bobu bam len ñaanale fi ci pecc bi magi mu jox len ko ñu gas bañu egg fi ti mbagi ñu sul ñaan bobu fofu la len bolé ak suñu wajur cheikh bu na fek mi nga and ak mom moy porte parole am di representant mu len bes ni katay nak bolé na len ak sama dom bi cheikh bu nan ngeen may ma fi keur fi la len di bolé mu nek fi mag yi bobu ta ñu wax seen digënté cheikh bu tout ni len comme dekk bi dafa am rab muy Souleymane mom bu bëggé ñu keur da ngeen kay jox mu nek seen digënté ak jinn bi jinn dekk bi Souleymane lolu mo waral dekk way bi ñu dekk fi fekk daru salam bala ñu fi ñew daru salam la tuddu ndax cheikh bu tout cheikh sadou diouf doomu cheikh boubacar diouf moko tuddi daru salam te daru salam bimu ko tuddé moy daru salam fiñu sul mamu cheikh na cheikh talib bu ye moy cheikh na cheikh mohamed badil ti awdu lolu waral ñew bi fi mu ñew ba ñu won ko fi nga xamni moy kër gi tay cheikh talib bu itam ñaan fa bolé fa sam papa pour mu dekk fa lolu mo waral digënté bu ñu xolé nak li nga xamni moy mom le cheikh talib bu ye def fi ci jof yor ak ñaanam lolou yaakar na ni wax ta fi mu nek
yaq wax la ndax buñu xolé tay ci fann bu nek jof yer mu ne nafa amna ben at ñew fekk ngeureur yu bare lol ben jarbatam sidi bour abdourahman ñu indil ko ngeureur di lek zone gi yep ñu lek toli mu ñu len teeleen ma ben ngeureur ngeen indil mako ñu indil ko ben ngeureur mu ñaan ci bam si ñaané fekk ngeureur tag nañu ti fu nek mu bayiko mu len ki dana dem me dañu yobal ngeureur yi ba mu nawé la ngeureur yep dem lolou amna ñi nga xamni tay ñu ngi fi tok ci dekk bi di ay mag yalla yoru liñ ma am ñu fi tégg tay té ñu ko sédé ñu melni imam ratib alhadj babu diouf ak ñene ñi nga xamni fekk nañ ko fa tabarakallah ñu ngi fi buñu xolé tay fi domaine bo gis tay ci sénégal ci nga kay nga ñew fa da fa fekk doomu jof yor lolou yalla baxé len lolou bo xolé tam doomu jof yor yi ci fann gu nekk muy sax julé yi buñu dem marché bu nekk da nga gis ñu jaay té ñoy gëna cher lé xeyna sax même buñu amul qualité mais ñoy jarlé bo xolé itam ci walu jang fa tabarakallah ma sha Allah tay kep kuy jang tay arab da nga ñew fi jof yor jang fi ci zone bi ndax doomu jof yor demotul fenn jang fa loolu xana ñi dem université baaji dem fu sorété loolu yépp ci barki jang bi bo xolé itam xeyna doomu jof yor amna luñu mer rek moy humble té mëna neubutu lool ndax baña feñ loolu ciosan la ci ñom mais budul lolu tay jof yor war na nek benen deuk ndax tay muy garab muy lu nek tay jof yor même fatik bi nga xamni moy region bi jof yor ka tani ci fann yu nek lolu yalla ko def te lolu yeb barke rek la te ñaan la lolu yakarna ni buñ ko xolé digeenti wa jof yor ak ñaanu cheikh na cheikh salu buye buñ koy yu fi ba suba émission bi mënu ko jéxal te mënu ko xaj buñu xolé itam fi ci jeufam ndax al waladu sirru abi dom batay rek secret bayam la ndax continuité la nenañu bo waxé ba yalla waxé allahumma ti allah rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar mufassirin yu bari dañu wax ni hasanatu dunya tiyabu aduna moy soxna subax bu lay sambal bopam sambal le seuker topoto la jural la ay dom yu bax ñoñu moy tiyabu aduna tiyabu al-akhirah moy jom bi nga xamni jur nga ko ci farata ak sunna jangal ko diine mu nek ak yow te bo fu jito mu lay ñaanal yalla moy continuité bi bu ñu xolé ba mu indé fi cheikh talibou yo cheikh bounana cheikh bounana la do ñew sax dal defna digante ki cheikh bounana ak wa jofa cheikh bounana lañ gëna mëna xam sax ke nek cheikh talibou ya mu melni mom lañu won tek ci loxoy wa jof yor ñu daggal ko pak mom tam ñu tok fi liggey bi liggey bu liggey fi lu am solo natal fi tamit diine ci lo xamantene nak ma sha Allah ñepp ak koy rafetlu mom nga xamantene moy cheikh bounana momit nga mën ko ki présenter ni jaarat wax ñewat ak ñun dal ci jaar bi tamit ak liggey bi mu liggey fi ni jof yoon waaw lolu bala ma ci ñew tuti nga may ma rek ma wax tuti ci cheikh talibou pour égaler daanel fofu ñi buñu xolé tay ñu ngi ci woro koor lañ joggé té xol yépp ndax covid-19 bi fi am kenn demul nim jaat même wa jofar ñi fa doon dem ko doñu ñew kër ga ñi ci gëna bari ñew kër ga julli té doon na leen fekk ñom ñepp ak Sénégal ñepp xalaat lepp luy qadir pour dem jof yor mana nim jaat ren amul ndax lool nim jaat bobu li ko waral moy cheikh na cheikh talibou ya wajuru cheikh bu nañ bi nga xamni mo ñew fi jof yor di serigne wa jof yor ma ci di seen xarit di sen doomu ndey di sen lepp mo waral gamu mo waral korité bobu 1840 48 la talibé ñew ci man Dakar ñu dem fay gam mu ngi deet suñu wajju cheikh na cheikh sabbu digal na ay gamu ay talibé ñu koy def mawlid pour madar rasulullah sallallahu alayhi wasallam kun ñun ma ngi di may dewel korité ngeen ñew ni jatt muy 1949 lolu dama sey bañ rek jatt jaar ñu ko fi nga xamni moy cheikh bu nana nak mom mo don porte parole cheikh talibou ya di nepp mom le cheikh talibou denk keureum nek ak tariqa bi nek bu soté du yaqo yow la bu defaro yow la yow lay la ci sama keur be su penci ba da ngay xol ki tok nim jaar te ki mu denk keureum di porte parole am tok fi jof yor distance bi soronté lol lolou ñu jëlé sini kon cheikh talibou ya xelam ak xalaatam yépp fi ci jof yor la nekul fenn fu dul jof yor ndax ki porte parole mi ngi tok fi jof yor cheikh bu nan la yalla bo wakat wa jof yor du mom mo fi ñaan pak du mo fi sakku dekk
wajurum mo ñaan pak bi ñu jox ko ko mu jox ko cheikh bu nañu ñaan ñaanal ko fa ba paré sante ko mu dëkk fi jof yor mu nekk fi ba nga xamni tay ji képp ko xam cheikh bu nañu da nga ni cheikh bu nañu bu jof yor mba shirifu seri non lañ tay dakalé cheikh bu nañu yaakar nañi fa tabarakallah fi ken du wax limu démé mais dama wax rek ni nekul won serigne diine bu tok rek fatou ban gis nit ni dafa don participer ci vie sociale djof yor ndax fi keur bi bam ko tabaxé keureum doom gan bu doon ñew djof yor djegi tundur gi bu ngeen naré fat la ñew bu bëkkal ko fofu la lay recevoir koku mënon na khalatul kon ni djeg bu kenn ñew sama keur djegi dafa ubbi won keureum pour dalu dekk bi ak lepp li nga xamni kilifa la bu ñew fi ci dekk bi ñu bu ko recevoir dañ ko indi bu keureum mo ne keur gi nga xamni kon djof yor ko mom dama participer bi nga xamni lepp lu wa jofeur di out soxla ko tungor gi ginaaw bu len signalale day soldat lam dem tungor gi waxtan ak ñom pour li mëna am amna fi tay buñu xolé CM bi ba fi am mom moko dox ak yeneen yi nga xamni am nañ fi ba ci maire bi bañ koy doon dox aussi comme ci dial gi bokkon na ci sun dox donc ci lepp li nga xamni diine laaj naka fi wala ci walu aada wala ci walu comme comme lu avancer jof yor buñ ko ci waxone ba mag yi nga xamné kon fi ñeu yëgal ka rek def ci sol participer ci moy soldat lam dem dox ginaaw bu mu lay ñaanalé lolu doxanti won ak mag yi taranga amanté wop ñom jamm ñu respecté ko lool jox ko ciiru sa rasulullah sallallahu alayhi wasallam di doomu sey sey cheikh talib buya mom itam mu am fu mu len tek nit ñi di ay njabotam fi lañuy meññi fi la togon gis nañ fi ay doomam gañu fi mais musu jël ben domam ni dama kay dougal auto dem soulika nimjat mba soulika ngumba mba yobou ko te ay mamam nek fa domam ni fa jottu ni genn aduna fi na len sol pour woné rek ni fi la ko yalla may fi la ko yalla bolel jëni fi njabotam ni gis ni itam bamu genné aduna yalla nako yalla xaré aduna yi gëna kay mom ak suñu wajur ak mbolam julit yi bu fekkon mu ñu nek bu ko yalla momé nimjat ñu sul ko nimjat mais bu ko momé ñu sul ko fi par yalla def ni sou ke nimjat mais bañu président de la république Macky Sall owe ndax dafa bëgg ñëw fofu nimjat ma yeen fa délégation pour ñëw nimjat jaalé dañ ko ni ñun dégg bi kat jof yër lañ ko def ndax moy kërëm té fofu lañ ko xamé té fofu lañ jabotam lék man ko défé fi itam fa tabarakallah état bi ñëw fi Sénégal aduna gi yépp ñëw fi mais ñi gëremaat encore wa jof yor ndax bës bobu wone nañu rek ni mbokk woné ñu sëriñ woné ñu lepp ndax bës bobu jof yor ñepp ubi seen kër ñepp bës bobu ñoo am dëj ndax ku am xar bës bobu ray nga sa xar ku am bëy ray nga ko ku am ginaar ray nga ko ubi nañu seen kër ndax gan yi uppal nañu loxo woné nañu dëj bi du dëjju ko cheikh bu nana rek du jëddu njabootu cheikh bu nana mais dëjju dëkk bi yépp la loolu ñu seen ñu leen ci gërëm di leen ci sant di leen ñaanal yalla subhanahu wa ta'ala yalla leen yalla yok ñun nak njabotam amuñu luddul fi amuñu luddul jof yor luñu am fi lañ ko bëgg indi luñu way di fekk fekkuñu fi luñu am bokk kak wa jof yor ndax nak fi lañu juddo fi lañu magge xeyna dem ganar jang xam xam yobuñu fa wala tukki dem bi ci rew comme ni ko diaspora bi kokku ñu ci gëreem ñep di ñaanal ñep nak mais surtout aussi baña faté wa jof yor ñi fi nek ak ñu nek ci Dakar mais surtout ñu nek ci diaspora bi ñu ngi leen di ñaanal yalla yalla mussal leen ci liñ fi tuddu yépp moy ci nattu yi yalla itam baña tass seen yaakar ba baña tass yaakar itam ñi nga xamni ñoo fi nek fi di leen xaar muy seen waju yi seen njabot yi seen soxna yi ak seen andu jamm inshallah amin allah yalla yalla namu ñaan cherif rek bala ñoo taggo ñu ñew ci li nga xamantene moy suñu dernier ponk bi muy tollu wayu diine ci biir aduna bi tollu way l'islam ci biir aduna bi ak li nga xamantene moy xew ci biir aduna bi.